fi ñu toog noonu di waxtaan ma ne ko téere bi de xam naa secret yoo xam ne ku ko jëfandikoo doo jombi. waaw dina am benn boo xam ne danaa ko ci may moo gën a yomb. salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seet di kontaan si ñii nga xam ne ñoo ngi seetaan saa su nekk ci mooy suñu abonné yi di rafetlu tamit seen i commentaire ñu ngi koy gis saa su nekk tamit ñu ngi leen di jaajëfal di wax ne adresse bi rek mu ngi nekk ca Golf City ci cité Aliou Sow boo ñëwee ba si jumaa ji rek boo ñëwee ci numéro yi ma la jox mu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñëw ba foofu rek boo ñu woo incha allah rabbi dinañ la tegtal ma nga dugg si biir kër gis loo ci mën a am rek dinañ la fajal sa soxla sëñ bi ñu doon laajte rek secret boo xam ne ku bañ a jommi. ku bañ a jommi dafa doon mbir mu doy waar ndeysaan sama benn xarit mës nañ di ànd fekk benn dëkk lañ doon dem di wuti xam may dégg bañ fa demee ci yoon bi ndeysaan am lu ñu fa dal ba daanu bu metti tarxiis ko ba taw te ban boo ci doxee dangay tarxiis fekk ñu ngi doon wuti xam-xam téere ya tooy si guddi gi tey ndeysaan moo tax daal dara saxut coono saxut de bàkki sëñ Tuubaa jox saxut waaw daal yàlla na yàlla barkeel amiin waaw ndeysaan ñu toog fa nii di waxtaan ñu ngi waxtaan xam nga mu ngi commencé di guddi te mënuñoo àgg dëkk ba ndax dafa sori te waxtu woowu oto yi mënuñ faa dem te dèjà sax bu fa oto yi doon dem suñu paas matut te boobu wéef amut woon wari moo fi amoon te du foo dem am ko dëkk yu bari amuñ ko woon te mënuñoo retourné avancé rek ka fa amoon waaw bu ñu demee ba foofu suñu góor gi yeewee ñu def yi pexe dégg nga liñ doon jox góor gi daal lañ fa am ñu jumu 200 000 la ñu laajoon xaw ma ñu waroon faa dem ak téere yi ñu ko bëggoon a yóbbu waaye ñuy waxtaan am fu ñu toog noonu ci peggu guy di ci waxtaan mu ne ma xam nga ni peggu guy lañ toog bu ñu jommi woon fii ñuy waxtaan di tooñate dégg nga balaa ko dof yow dof boo xam ne dof buy sax yi wee yu gudd ngay doon ndax dafa yaroon benn weewum bu mu gudd waaw dof boo xam ni koo gàjji mu dee moo koy tooñ ndeysaan foofu nag ñuy waxtaan di waxtaan fi ñu toog noonu di waxtaan ma ne ko téere bi de xam naa secret yoo xam ne ku ko jëfandikoo doo jombi waaw dina am benn boo xam ne danaa ko ci may moo gën a yomb doo jommi mag ñi daan nañ ci def basmala bismillaahi rahmaani rahiim 100 fois kooku bindal mu takk ko ci tànkam du jommi ba ilaa yawmi diin 100 basmala nga bindal ko nit mu takk ko ci tànkam du jommi ba ilaa yawmi diin fu ko neex na dem waaw loolu lu yomb la te ñëpp mën koo jëfandikoo sóoratul jinni boo ko bindalee nit ki ba satatan mu jël loolu sox ko ci boppu mbëtt takk ko du jommi ba ilaa yawmi diin nit koo xam ne dafa ragal jom bi ba ragal ko bu mu tiital ko lool ba nga xam ne kii moom amul fit ba dafa taxaw dëgërut da nga koy bindal sóoratu Ankabut mu takk ko fit bu dëgër la yam te day yëkkateeku du doon koo ndaw loo xam day am ay problème si ndaw ay jommeek ay yàqule déedéet famille bu mu bokk dana fa yëkkateeku xëy na nag dafa yomb te nit ñi bëggul lu yomb xam nga lan lañ bëgg yenn yi nga naan da ngay bind 124 000 nangam 100 nangam yooyu day metti waaye li ma lay wax nii dafay yomb nga jëfandikoo ko boo wutee xaax coy xobu daqaar ak xobu sinc nga jël loolu boole ko sinc nag xob bi mën na jafe waaye uta reen bi boobaa nga jël loolu boole ko def ko ci ndaal suul ko ci ab sën ba mu fanaan fa juróom-ñetti fan mooy 8 sóor nga dindi ko nga ciy sangu juróom-ñaari fan koo ci sangat du jommi day ànd xeeru dënn benn doñ waaye koo ci sangat du jommi te yomb la dégg nga mango boo dagg yor xob ya baxal ko ba mu bax mango xobu mango nga dagg ko yor baxal ko njolloor nga baxal ko ba mu bax mango bu sax ci armeel na moo gën nga baxal ko ba mu bax nga dagg ko njolloor baxal xob yi ba mu bax
kon koo ci sangu du jommi. macha allah. yooyu xam nga dafa yomb. waaw moo tax ku nekk ku ko mën a jëfandikoo na ko jël mu jëfandikoo ko dégg nga. reenu ŋaaraara ku ko takk doo jommi. jinne sax du loo tiital balay jommal te ku ragal jinne it doo dajeek moom sa dund dégg nga. boppu njugub ku dindi bët bi bëtu càmmoñ bi takk ko doo jommi. ah moo tax xam-xam mag ñi kenn meloon ni ñoom te doo dajeek jinne ju lay lor mukk jinne du la tiital. waaw yooyu day téye fitu góor ba fit wa du dem jommi tiit la rek ndax tey jii jinne danga koy gis ak melokaan wa ko yàlla bindee mu ñàng léegi xale yi léegi film yi ñuy seetaan ay jinne café su fi xale yi léegi mënatuñ jommi ndax film yaa gën a ñàng jinne yi tubaab fexe nañ bay defal ay film yoo xam day tiital nit ki ba mu tiit. léegi nag loolu nit ki bu mën na gis sax jinne tiitee noonu rek mën na tiit waaye fit baree dil siwaat. waaw jinne tey da ngay gis loo xam ne doo xam lii nit la lii ba xam lan la. xam nga tey loo fekk mu am ab ay tànk mala ba noppi boole koog di fecc. taxaw sa kanam bopp ba di wër taxaw foo jaar sa xel ma day dem ndax doo xam lu ñu gis nii lan la. ndax day bett xel mi. xel ma nag dootu bëgg a xalaatati xalaatu nit. dégg nga. joom mi ak deegu ndaw a yam mooy du dansa def am ñoo xam ne nag xam nga joom mi kenn du ko defee ci kër looloo tax mu yéeme. waaw kër goo dëkk doo ko fa defee. bu nekk kër gi dafa amuy xàmb yi dañ koy gëlëmal waaye duñ ko yombal. ku ko yomb naa dindi. dégg nga waaye joom mi li ci ëpp peggu teen. waaw bi wetu garab am na ci ko ñoo xam ne wala garabu guy wetu garab rek même sax garabu guy niim sax def nañ ko ci nekk. faj naa ci koo xam ne ci niim waaye moom joom ñëwul carrément waaye mbiri dañ ko koo sol. ci niim garabu niim la toogoon. te ndakaaru gii la affaire ñu sol ko carrément xel mi dem ngay wax ak moom mu ne këmm. li ma bindoon ci poftor laa ko bind daal di ko koy takkal ci bopp bi teg ko mu toog. ñu door li ko suur yaay ji ba mu ko woowee mu ne ko naam ma ne ko jeex na jëlal nga dem. waaw tuuti ñëwaat dégg nga. incha allah. moo tax gis nga mag ñi boo ñëwaan rek dañ lay bind baaraxaa nga takk baaraxaa googu la ñuy jël. du baat boobu de waaye li ñuy bind moo tudd baaraxaa. li ñuy jàngale ci kaw. waaw du garaaw la. waaw baaraxaa na ma ba dëmm ba jinne ba rab ba ngelaw ba. seytaane ba yàqkat ba lu ko mën a jàpp lu bokkul ci moom da koy ba. waaw ñi fiy ñëw di ko jël xam nañ ko 150 000 ku ko yorul duma la ko bindal xalaatuma ko sax. waaw dem jaset nga koy ëwee takk lu jógewul fay sa yàlla mënu ci yow dara. incha allah. amul dara àdduna dégg nga. moo tax yooyu yu doy waar la kon na ko nit ñi fonk gis nga yooyu nag moo tax gis nga ñeenti xoraysin moo tax kenn xamul lii laa fi xoraysin. xale boo ko takkal ci baatam du yomb du ko jege sax. macha allah du koy tiital si ndawam du ko jege. te kenn du ko sàcc nag loo ci xamul. moom xale bi. waaw xoraysin nga bind ko sëlmoo ko. waaw raxas si sa bopp doom kenn du ko sàcc te xale bi du dëgër bopp. man xoraysin damay toog naan saaru lan la. saaru lan la laay laaj. man damaa bëgg xoraysin sama xol. macha allah. mu ko bëgg sama xol. yar naa ci ak riyaada goo xam ni yar na yàlla barkeel yooyu yeneen mbir la. amiin waaw ndaw loo bëgg a taal wala koo xam ne dalaa bëggloo ci bett la. nga def riyaada gi rek sa xel ne yar ci moom kooku tàngaay mbiram jaratul nga koy ñaanal alif. macha allah. xoraysin turansa ndaw lu ko sangoo gën a tedd ci ay mbokkam. loolu de moom mooy yoon. xoraysin turansa ñu bind la ko mbind mu sell. ndaw lu ko sangoo gën a tedd ci ay mbokkam. macha allah lu koy maa la ko may yàlla na yàlla barke. amiin di rafetlu émission bu baax a baax di wax ñii dañu seetaan adresse moo nekk fële ca cité Adiso bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa ji la boo ñëwee ci numéro yi muy 78 287 25 44
beneen bi di 77 853 67 95 di rafetlu seeni commentaire bu baax a baax di leen wax le bu na fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné suñu ci wax ci xam-xam di la jox rendez-vous suñu beneen émission